Yeah.
moo ko wax yow ay soxna sama taxaw lu wax moo ko wax yaa bari jóg te amul tuuti kii la la nawe wax naa ko nit bu bokkul ak ñoom ki la xamul dafa dof jar na yóbbu dara xel di ngay yàq dof jar na yóbbu dara xel lu ko may day sa maam ana bay si ñaan yàq dafa dof jar na yóbbu dara xel ko ni mu ndu man de jëkkal atu xar bisi ko rafet waxal ko su nu ko waxul du ko ko def lu gis ba mo rogu da so seeni soxna ko jor yàlla na fi nag bu leen di sonal biir yow li may def jooja fajul jooja mais bu yàgg la akay jooja faj na jooja fii la ko fajee ni ma leen ci dugub tax du ma ko bayal wax li nee na nga gën fa mu neex daa sori nee na sa xar ki ci jëm jéeg waay ma ni jigéen fa mu neex daa sori ay ma ci yàq du dugg su dala ay ma ci yàq du dugg su dala gis ma taa ay su ma yàq di woon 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 ngeen ko la jël xale ndax ka ci dem leen officiellement waaye sama xarit bi yaa mbaala waaye coow waaye ma góor waaye sama waaye yaa mbaala sama xarit bi coow la ci doon dégg may waaye yaa mbaala waaye sama xarit bi waa góor waaye coow waaye Baye Mari Ndiaye Baye Mame Diop